أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ميكو بالون كوتامات. بيجوكا سانكن جات سيبتاي. Di fulenga fe jun kuna butin kendo kufiji ja on the 18th of June 2022 ja le 18 juillet 2020 ja samedi nga baitla albarus a jamaat babir masa chalgo assalamu alaikum. Jan audio imbo lete baki. Bejo be law. Mwiku palon kubi silme ak. Di ano an amam ami silme. Akanta ami silme o ni law manji wunon duwey. Atumbi om. Oemite ngare fuyi fofola. Fuken. Manku foko nya nye mwame alansara. Oni laye nya. Manjira menon. Manji wuno mwudwe. Mereka mba jye nya mbi kwe meno babiti yine. Dekane na jachola alegen. Siyo mal alkiyan. Malegen. Echete yo. Ula tu anonsara na mekobe. Om manji tfunaka fiyo fiyo yo akoto mum kare so malamin sani wonem almamat alakunda isuke yankonem alakunda nya baden ka be kanilay yo malamin sani umu wono ya etela bukana mole fan emige cheldi falili agi masyalo asmutu bare akela aseko ne jiminjim esanyan kunda tatu ya kome ala ko kanem be kanyo yonane ejaw be da islamé da islamé kila yoy fogni bare balen ke be sinté di frontière yom lulu yo bare aja be ja be bo alino la wonko nano atiol ombo onko ne noa san nano monanu janya wa baje banane ani jamu nano kone noa jibe noa anyi asumu komon ku jabar kare bing ye nyana wuji nyama jaw nyamu kuji ne mukila ko fof bo kiri tiki tu ala kunna ku jaw mbebo yo ku sutura ku banna la kubo ko na fuken nana enni lol endo alu tinni la maje ni sibebe nan ku foroto ka foroto kula rek kare man ku foroto ku balek malamin bing fuken man ku tebu nyaga ku jok fof ala kunna di ala sharai di sabar manju wono duway metakam ba jenya bin koy meno babe momo kamel metakam fita fola bu jilen o liya tiolum tu ana jaw nyam ko jine mola no wa san metakam fita fola bu jilen ka josi akole di ko sonia e di ko kan ko jacho la kanya kallegen siyoma alkiyama elo pede jilen balen ka boli won ko ko baydu ko do ko ba wani la yanya kuma sima tumu na li duwe ipure ya ni jomi isal isaf mbukanom si papayom di kulolom kam mangulen mangulen ni kontane kontane mukana molu tu especially mangulen usula manji wala na meno fujuma fo fanci jumu furu ani falon metika mc chamel on ya ja par poni woni regu wokonde an falon ya jamme ana don terito a chamuti ya tini tini par funa pam furin pandiran kan sunjare mi yoni manju sunjale mi bar o fana mus allah amik anane ebi te rambeno
me yisono anoson abajo ngane amonga kata gwaola be mi te yisene no mangona achamo kana hakat amadi fuken ke chichi boru manku chibiro kugangano waja pule pule kanage mbusu so boli inje yaje ma olu chiloro olu kanoro ma jaku nan tenyu anajo kuti gambela na enda waya je balanga diversion action no ka ju pe nan 2017 ko na ya bamban ha bare mite emite bant ya fu baneri so nya ute ke mangule kan wonke nyunya be wonke manji safo mi fam manji duwe fam fam me mu kana moli mite kan isuke le je ne fotul kalolo ko je le mangule tube je ne fotul be saf ampam umu ibrahima asoli sani ani fande afalene ni saf momul fal sani ni saf yuba sani akio ko tu mangulen husula ni saf ibrahima jiju ni saf wiye sani ni saf jalan sani e ni saf sedu sani di senwor jiju o kalol kak nakine yo ni saf pop ku sekak awa jiju lalla jiju Mansata Manga, Kalijatu Jeju, Fatu Sanyang, Nyema Jeme, Amisani, Saliku Jabi, Fatumata Jeju, Mari Jeju, Ami, Amunda Sani, Nisafof Ami, Jonkon Sani, Njomoni Safo, Njomoni Duo, Ujumo Folo Fanji Jumu. Anum poni law ula tuku jamatak di anosan akam amisina abonketem amikelaw njombe sasiu manju una due esuke yankone majeja esuke yankone majeja mulla wali due ma ponan kulan bele esuke ali wanon sa wali wakasarim emite chimu kana molo dengar wo langani kula baita ka josa bara emite ngolo ngolo jangani wallahi ko sanon ko ko ke tamba kunda ku bare ngon ke bay kunda ko bo jema kunda po ko bo njomoni law wula tu mu denga usali ali jamaa wo wula chebola wo shabar munu du ali metti ka emite chimu kana molo e langani ni bede sukeli tika suma wa wujum emite ngole me jose woli wo kasare si bianga soli emite chim sembali eseni na fule kla emite de la la ngale seni dikanye kur mite kan po kanem bugal boli bare jani dunye e banelo tan kulan ku juk mo tinye man ko re mom mi mama muula li duwe fam fam mu kana moli mu botine botine musumutom malgana ano munu pour des sukeya Pedi fulenga fedi balata sakana sunkarai. Sumurule o kada makisala. Anosan afarle makisala bait la leta musara mangi. Muk. Oto mom di duwali, metka emite chin sembalo me langani bedi sukeli. E wa foli wa kasarim, metka emite langano eseni o kanyen kuru. O kada sukei. Ila goru su suke solo nyindi taun. Suke nyindi taun ke suke. Kula tulu manja man Senegal. Armele no kenja de suke o kanyana kati amintera o ko buntor ko civiliana manji kan dukon bare ungare ko civiliana mu torandi lu bot waawle bare di sembe di toni le pour ende jacke bare ja woné silum woné bo mairie Macky Sall so ko kare e ni law mula tu munali majeja duwe fomite langene be de suke de kulanye normal wa mo tora en kombo mt seni ko suma ka fangeno man ko la ko bo meno ngeti kammo ayu kammo bare mt en wono wono kammo mt en e baju marsandi se wuje hada madige yo seni na fule kila yo seni wa fo kila wala seni man ko poto di semba soli plan ko seni mt man ko la wo man ko la ngi de sukeli wala tora mena le muna le duwe man wala ko la bodi ne ambodi ne mukana mole la ni mama mudu wale famfa ipule yani jo mi isal
ke suomita lamin elole na wonka wonk nane ko koneka inbe tombo njara ko goro fure le wa wa bajwe ko goro fure yo ona soso maleken yo bare uju nyanye pop ni jo mi sanken suomita won ene me suke mboni ene me sukelo parce ni juju fujuma folo fanji tumu muy suomita kumpa an parce ja muy sumentu ja e suke la min elole da ta jume si grafe sola bare annonce na la ko me wuje na mo suomita suomita le jama man ti jan ndew juju ja suomita ni buña suomita be jan jele mo man anino apetom ndem on ana ko fi suomita kabiri 1980 en la akoto bokla ke Simon Talibo sani odi tom le wawa piel so ni juju fujuma foli fan kujumum kude za ku kai wujo so di lan jo ya jama nan ngar mu fon suomita kana kujujuma suomita fujuma foli fan kujumum uni wan molem fo sanken man kana ku kenu parce ano tamburo da muy suomita fujuma fo fan di jumum de ko samay ko mbaw and ko mbaw ya jam mu jima man mo sa so wa wi kun kana di foni fami advice ko no mo di kenu ma sekunda paro ko para para ko bande mo di kenu mi fam fam e jone ko e ngare bu ko kombo man ko foru be de mo jima ni mo kana modo di kenu fam fam so molo fujuma folu fusuma sun somiga mereka emite kartu antamba karula bal emite mereka emite kartu ipule yaponi jobe kusama kulolo lolo bare fujuma folu fanji junya fusuma sun dal fusuma sun kajo uju gya mi sanken molu la min seri ngel manjo man akoro lululu la kene ami sindeli ne manjo one jinji barani la mu kanala fon furi fo fe jamata so wumbo li wole sinamu nge nyuju nge dip kanat nene ji kanu ka sanken akungo ano bujun de malakena kusame kabirin tuk na ya jema ngano mo fuju mo folo bay an kumpay UDP dier yelif ke nyawnya ku tilinga ref ke folo bay bam fuju mo famu ji jumum fuken antam ba faru ma ja arudu di usul mu ji man kan tok mo may fuju mo fan ku sama ku yumu nyaari nda jaat kan ku dantan ku la ko kombo man ku farli man ku tebu bu yo sobu be de mu yo ma nyaalu yanje kanye su mun su fanfan anino anino fulel ko sama amanjo ngaybe aju kanye le ko sama mu boten yo en pure ya fine na kana ka jube ko dik ni mum man dunye bon ka pare fanga fe anine ka jube tul ko sama en kopi bon ngaru fotokopi yole so nje wani jebe e kon kusama inde fang anyila ola kong janyila jama zemi teteko ati kayo billahi wala inde kane jaba goli baro inde fang ka sola le jatu bare inde lecciri kula cha bi nat paso lolo so fujuma fol fanji yuma manje kanselum kwetu mu esuma sun fampa bete sumere lamin sedi atema jaba ba ko kila onja mon ku jola ko mon ya jame ko do fo nyole po ku katen yo anta ma wono e fambe tebu kana ke man sekon la baro be fo nyi le jaw le wok de ku sama le ku rok ku banya be last minute kan ku dandan ku jo ko interesseli el ko be nyas place di baro ja nyas place baro kana ko wa pa chamu kana ka baju bale bale mi salary sol yo tu mu jiji ker ji jangal tu ba man de ni sangal su son je ka sanke ke ko su suma inde wano sani nyure singe jom mene ma kanu kanu
I can't amical chap, I can't waff for a parade. When I'm chasing a western and so. Utom de Colum from France, so for two of any junior, Usumansum. Fusumansum, Mandy Cancelina Jamorailo. Baron, waola de Colum from Fang Airbe Waola. Caracola Calacoyamum. Umangalan, would you yang the tomboy that a little musser among a quarter diamond, tombole and a jacket? Nya ana musser a jiso yelin, nin tombong. Nank bara sank me tombong, na wong ko wong, manano me outganye elections. Na kalakum fuyi, nunku tebku nye leke fuyi be police we kuye gurupe tombongi. Nya bukoke yas, a tebu lupati yala nasen fanomole je humposi. Wakara sen Karibenom, wakara sen Rambuja, wakara sen Borkoli. Kola, manana step asen anabuto. Ajumu ma sanke mutane fatuma leja humpasise manana ma kala pas partikel APRC parti ma kajeyo ona ngaro makar fam parti jiman eh fatuma leja humpasise ona manje sat oli nge bobo fukti ya lungare 1997 oli nge yankuba ture si sa jawara ablaya kujabe di first lady tuti fara nani jitu lon kas pa project So, you mind your mind. You mind your second. Lolo, so you can't do something. Kola Koga can go boom to Mongi Beba Barrow. Could you be there? Kola, you change a place, Husseni. Now, Governor Amunia, Husseni, and Governor. Habara Foro. That sends Amunia, Governor, eh? Apparently, La Minsan, come a little and you're a fool. Aw jaar bu ci sankale ya jeme be teki bala nuki do mo fo le bayen muk ona jaar yitee ji pejati mo jaar la nya ba denk hey han moriya jawdi moriya di malaganam oto bu ko usama fujuma fo lu fusuma sun jaar fusuma sun kad wanji kanya ana legana fo lu kan ana legana fo lu kan ana legana fonu kan ninga ana ko ajakaw ma nya nu kan kutum jikal ja gambi di kas senegal ma yombo me jano le de jaw chak wala tunu ma jama set kumpaut an mo fo ma mom me jay wani regu makisala wani silum dana ya jeme le demokrasi semba na yusem nya kila ji cengo wanandiyo Parce que je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je Sénégal, le Gangam, le Salami Gamo, le Kanum. Je ne sais pas si je suis ka ko fanim bulun baju na fa jaaw me jaaw so mo lay bim kabiru fuken tan jumbe jaa man jut ila ko jaa mi rewo bu kana ji kanu bo sun kanu bo sun mtbe wuni tambulus kanta bolaya bare bolu so be aw sembe nu baje MT poema Michael Aulia. Uyone yo chele yo yo ndikali misakule anaki na lido. Yo che pet e chengiri an. E chengiri an. Yo che pet. Okaze dunye kakun. MT be wuni. Mbu poe. Kata MT Amansa Akila onem pomi kanma me amusera muri amusera ngot e Amansa Juman di Malaganam atingem bagamam di Malaganam kwateri kwa jami sankenu mundi kanu fomfom
kale bu kana ku kunu kala ka na libi libi e ja wan bonde ja duniya ton jakut ja bu kana sacrifice e kane salte manya tu yo be kan assalamu alaikum ma ngi tudu yo len sante len gëram ya ji jani non umme wana regum man ji jam wan bonde ja jam ñaaji ñanjam ñaa aw arunga e bu ma ko la man ko amte woni kayraay arunga no ma me wet umara mo fam mi ya fam wet umara mo fam mi ya fam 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 digal o man ko kanon kasso ku ya ku ya 60000 sur lu ñandi skaba seva ku landi kono e ku ja yebu siri cheme siri kanku gaba dik siluñe mo ngi am ku yebu son tu nya kan da tawla seno ku wala ku kan to ci tore mu yebo bole bu musse ku wala bu bay problem nya aw no len gour aw a president aw ana legal kanaku lede ka yolo ko si bandi so su nokene dalak wallahi mu le kat bu ko ban ku karang wala ku karang la ji an ji yene no am ko la wa mbokki mbir mo mata baye xare gi ne xare bu jigen bi ñu sétane ko ñu baye xare ci auto bu rafet ak xaliss dana yobbe net lu ne ki waji gare na won ko tak ko xaliss bu bare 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 solo ba rafet mo and ak mom xale bu jigen bi and ak xare tam waji tek ko ci 16 bi xare bu jigen bi gis xaliss bi dal na xare bi dama yegg xare bi lako tek bu yegg monoko dama yegg dem xaysam dollaram bu bari li dem waji mom tamit dawal autom ni dem li dem ndaw si xal bi yengal bobbi ndaw si dem ba ci ben keur ku rafat mo dug ko mo dug mo dugge rek ndaw si tit gis lu ko yema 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 nekata yo fi ay jigen lañ fay dajale len def ay sacrifice ak len def lo yu bon nako buguma li taxuma fe ñew mu nako xal nga ba dugg onu te dara mu gis ay moromi jigeenam ne mom ñu xexal len dollar bi xexal len defal len ay croix ci ñi yeb ay walu xeram la kon soxna yi rakki magi yaayi
different attention ci kayma yu bari len def len attention ci khalis ak auto bu rafet yeb mbiru saytane la wala bon kon video bi dal li tax mu juk kenn ku ci nek defat attention ci tele bi ak ci marché yi ak ci koñ yi moy tundu ko auto bu rafet kayma yu bari la moy tundu ko khalis ak khalis ak auto saytane la lepp luñ la bëgg def rek ci lañ la koy defé kon video wala ko am solo bo xamné képp ko jot rek nañ ko jallale ñaanu uy tu wa jarale o wa jarale u tubang e ja e buju bu kan mu jaanu kasare bu kan ak ñu la ke bu kan ñu jëgal ku tu jikkanu sopp ñu la ko lu ku nara mañ jikkanu ñu sangana ñu mañ wol ari dunie ko na ko fi ci di jano president jamme ba sankena la bola wa sankena wa sete wich ya to wana le gum fuken ya wo pulon jall fala di yus ko men la ko sulu da moy to ko la When I took over this country, I was 29 years old. Imagine Gambia. You had a high school, you have been Okay, send me to have this market up. Go ahead and was like end of trouble. One minute, school. Yeah, Japan. Yeah, Japan. Yeah, Japan.
Ula sunu jamaja oto utedo nya kumpo tan e malagana mukon duniye ugabalen abere malaganam wala nu rek kasanoro ure ko malaganam pure kasano so kasanoro dum baju ben nafa andema baju ben nafa oto mun kala ko kono to fanfan kaga yoro ajakut ano reg malgana mun sunde mite par ana ere wapa jo chakut so kare ndomon rego mun dikonu fonfa dikonu fonfa ne o kare dunie oye kuna ku fiji emite be uni bukolu erege wa bojota okale jat yo jijante no ume wana sankene mwenji jat tomu jasio na onda uka defat brama mwe trisu na anda brama kese pijam amako
lepp ci nguru Macky Sall rek deugmal ndaw ñi rek na ndaw ñi da la ray du len jéxal ta mënu ci dara ta ndaw ñi ñoy jéxal am nguru wala rew mu jaxé na won na ko defal vraiment ba ka ka tay ndaw ba am ci ndam yombul ta mënu ko am te du ko am vraiment mo doon lo xamanteni nak triste na torom nak parce que buñ sa yoon mu bok fa ñun nek waye nak suñu borom namoon na ne ci li lay dem dem na ci yoonu dekk dem na ci yoonu jaar aljanna lay firdaus nak mo koy xaar ta lolou nak lu ko way jinde jar nak moy aljanna jamono bi ñu nek lendem na bakari bari nañ ngon bari na kon nak ku dess ci jaar rek sant vraiment ndax yalla ko nam ak gis nañ ben pa bu tak ba jeex da yoro nek dañ ci xex bi même yoro marché be amna ko tak ba jeex amna ko xamne bal lañ ko door ku nek na xew te yoro nek ton ci marché bi ay ben pa de na nam te deewon non la deme kon nak ning ko waxe rek dem gi mom fu la meuna fek rek da ngay dem wala bay nak bu la fekke ci yoonu jaar alhamdullilah parce que Allah da bok ci netali histoire say dom vraiment lolou am solo la kenn munta éviter sax dem wala parce que yalla suñu borom bu namene ci li ngay def kenn munta fex ba lolou dam vraiment waji continuer xex bi tak Macky Sall dégage inshallah di ko dial ñep ko lu patriote ko lu adi bëgg rew ñaan li ñam de ñi ñe wonu ma sanke ñeeno Macky Sall jaar rek te bu ma ñaar jaté no wam wa ñun dal yaxi ka fa dafa kom woon la te ngay takal yaxi faari lepp ak ko ñe lepp mom te sa wu yaram ta li ñepp di la xara parce que fi ne ñi di dictateur yi dañu sonal ñu ne dañu sonu réew bu ko tuñu dara fi ne ñi nañ fi joge abol ñu ya dégg ko ñu xañ suñu Ousmane Sonko bi parce que xañ nañ ñi ci tuñu Ousmane Sonko mi ki na mom ci la suñu bakkan yi dess ci la suñu bakkan yi ci la suñu bakkan yi dess Ousmane Sonko mi buñ ko dañ ko bayyi wu la ci suñu bakkan man kër ma jël la joge ci fu dekk Moustapha Niass ala joge waaw man ñeneen ñoo xam ni ñi ngi joggé ba kër ma jëwal fa nekk ci réew mi pour manifester parce que dañu son waaw mo gënul nak ci ñoom waaw parce que am nañ defet ba paré té loolu lañ doon bañ am nañ ko ha ma nga la bu roko bonu yakam le o mu ndanga ma rekum je esuke anifana ya après assemblée nationale Moustapha Niass crema jebel su bi ane manje nane ku mo lan ko bujo bare ko pour man ko jaw e bar fo mak sala walo mi dikanum ku jamala jito man di poy sanko jito man di rambeno jito muju ma mu chika français ano sana yakarum français ku mama ku ban mangu chesore me mangu pour central afrique mangu chesore meno banku los manku ku fom afrique centrale no ku fofo mali alu senegal po banku foyo sinjale miti haka katiri ano kasano ro ka jakut kasano ro ka jakule bulu so bi jakut kogo ongala sum probleme nya gambia tu manku ong be mali apre sa nga holi yome françois holand ku tesor to nen apre sa nga mali yome ku tesor to nen ate dienda ka bokandi gambia ku ko gay ay ma waje kar Macky Sall po welole le bayna sunyalem de berona je nan walu demokrasi samba abidjan holo pa jawle ali samba abidjan holo e gambe tupangu yaw nge bere wutade e nge baytla al mawrous a jamaat babil masjidu assalamu alaykum.